ñu jàpp Pape Alé Niang yóbbu ko fa. defu fa 2 semaines wala semaine Sonko dem wut permis visite dem seeti Pape Alé. bi mu leen di seeti xam naa ne Sonko xamul woon ne foofu la ñoom Karim nekk xam na ne jàpp nañ leen mais xamul ne ñoom ñi ngi woon foofu ci kaso bi. waaw bi Sonko ñëwee ba foofu doo ko xam ne ña nga fa mun leen a seet ndax amul permis bi. bi mu génnee di wax sax tudd na leen. ci biti Omar Diagne daan ne lu tax moom mu nekk fi lu yàgg moom ak Karim Sonko Pape Alé ñëw fi rek Sonko ñëw seet si ko daal di koy mere. ah bon oui jàppal ko mer. ba ci kaso bii man wax na ne waaw man bu ma nangulee Pastef parce que mooy jomaay mi ma bokkal kaso bi ñi jaxasoo moo tax léegi nangul naa Pastef. parce que booba xalaat na ne jomaay mi dana doon dara rek mu tàmbali koy bëgg a neexal naa ko yaa tax ma nangul Sonko te wax na ko jomaay. léegi bi Omar Diagne génnee kaso. première conférence de presse am bi mu def point de presse bi mu def. wax na ca ne nit ñi ñu ngi naan jomaay mooy Sonko dem leen déglu ko. waaw attention jomaay c'est jomaay. Omar Diagne waaw da ngaa mas a dégg Omar Diagne ne jomaay Sonko du ko wax dem na ca Pape Alé mooy ba mu génnee première émission ak Pape Alé dem leen seetaan ko. ba ñuy jóg campagne bi mu ne jomaay ko yaru la ku structuré la kuy déglu nit la wuute naa ki ci des ki ci des kan la. waaw ki ci des kan la Sonko lay waxal. moo wax loolu moo ko wax man kay du ma ko fenal. yii Omar Diagne dafa am problème interne ak dafa am jafe-jafe ak Sonko.